asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali ba tey rek yéen a ngi suivre waati si suñu biir seen bi di seen Amzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi de c'est la première fois tamit ngay doog a tombi suñu vidéo ñu ngi lay invité te nga bës nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir suñu yeneen i vidéo tey ñëwaat yoon nag tey si beneen astuce nag bu am njariñ muy naka ngay amee connexion gratuite mën naa si application bi bon ñun nag yàggoon nañ ko daan ko utiliser bu yàgg ay boori 2015 application bi daal application bi yàgg la quoi bëri na ñu koy utiliser quoi muy Slow DNS bi yaakaar naa ñi koy utiliser bëri na te si connexion gratuite lay doxee noonu moom nga koy mën a am nga boo ko installé boo ko xamee ni nga koy paramétrage mën nga si am connexion gratuite nga si connecté bu njëkk nag daanan ko utiliser lu yàgg ay boor lu yàgg sax application bi daal yàgg na am quoi yàgg na insister nit ñi di si connecté quoi yàgg na tey nag dañuy ñëw nag ngay def yow boo ko bëggee nag ngay def ba am ko ba mën see connecté si gratuit quoi loolu lay ñëw pour wal leen ko application bi nag pour le moment bu njëkk boo daan dem Play Store boo dañ ko fa mën a télécharger am mais léegi nag boo demee Play Store doo ko mën a télécharger li nga télécharger naa bi nag daal leen kaa defal si suufu description boo demee foofu dañ ko mën a ama en plus boo ko bëggee télécharger tamit boo demee si Google sa benn navigateur Google Chrome boo tapé Slow DNS bi dañ ko mën a télécharger foofu mais instant bi moom existe si Play Store quoi léegi application bi moo nekk nii yaakaar naa ñu si bëri xàmmee naan ko mi Slow DNS bi léegi dañ leen di wan ba xamante ne si ñun instant bi ñu wan la leen ñun yoruñu connexion instant bi suñu données mi muy tàkk mais si Free lay dox nag voilà du dox Orange quoi actuellement ni yoruñu connexion dañuy dugg YouTube ban wan na la yow mi yoruñu connexion nga mën a xam ne lii ñu la wax nekkul ay ndax wala dara quoi par exemple bu ñu duggee YouTube nii waaye ñii ñu ngi dugg nii YouTube gis nga day cherche nii rek mais amuñu connexion actuellement nii amuñu connexion nag waaye yaa ngi gis nii yaa ngi recherche rek mais du dem quoi ndax amuñu connexion nag dañuy duggaat WhatsApp ba tey ñu wan la par exemple ñu dugg WhatsApp fii pour ñu envoyer fii benn message def safa rek pour un exemple ñu def envoyer xam nga ne message moom daanaka ak actuellement fii fu connexion bi toll bu fekkonte ne am nañ connexion moom boo bindee safa rek automatiquement day daal di dem quoi mais boo xoolee suñu données mi ngi nii tàkk te envoyé nañ safa nii demul voilà léegi dañuy génn ñu dem si application bi ñu paramétrage ko ba buñ fi ñëwaatee def safa wala dara rek automatiquement day daal di dem application bi moo nekk nii Slow DNS ñu cliquer si bu si cliquer application bu moo nekk nii léegi c'est facile moom boo koy yow nag ñun liñ ko téléchargé woon ba pare am luñ si doon réglé moo tax mais yow boo koy doog a téléchargé comme fii nii ma la defal 8 yi par exemple boo koy doog a téléchargé mën nga fi bañ a fekk loolu mais c'est facile da ngay def 8 nga def point nga def 8 def point def 8 nga def point nga def 8 muy 4 voilà fii tamit boo ñëwee fii nga choisir bu la neexee tamit fii ni am na yeneen yu fii dox mais bu la neexee tamit nga choisir comme bii nii choisir rek muy 76 bii nii ay yeneen yu si bëri day dox tamit mais si Free rek day dox quoi nga choisir rek comme nii ñaari nii bi si suuf ngay kose nii bi si suuf ngay kose yeneen yi si des doo si paramétrage doo si laal kese noonu nga koy bàyyi par défaut noonu nga koy bàyyi léegi c'est facile da ngay ñëw fii nga def connecté defee connecté mi nii ñu bàyyi nga defaat connecté parfois mën na bañ a ñëw mais boo ko tàntee rek bu la neexee mën nga koy changer si yeneen service fii nii bu bii doxul rek mën nga kaa connecté waat si beneen quoi mais ñu connecté fii rek ñu walla
exactement voilà ñëw na nag boo cliquer foofu rek nga service boobu boo si tànn rek bu ñëwee boo ko capté rek bu ñuul bi lay ñëw mu commencé ni daal di connecté wu instant bi boo xoolee am nga connexion gratuite lan moo la kenn heure bu connecté woo rek da ngay daal di gis fi benn caabi nii si kaw réseau bi nii si kaw muy affiché noonu si kaw réseau bi léegi dañ koy bàyyi ñi ñu mi ngi connecté nii instant bi jàpp nañ ko ba am connexion gratuite léegi c'est facile da ngay génn booy génn fii si digg bi ngay génnee nga def partie nii léegi suñ defee partie dañuy dem ñu xooli dugg YouTube ñu duggee YouTube ñu patienté bàyyi bi ni mu woon connexion da doon chargé wu noonu rek te amuñu woon connexion léegi nag actuellement nii def nañ dugg ba application bi ba mu mën kaa am nii léegi dañuy patienté xaar ba am dañuy di patienté xool ba xam connexion bi dina ko doxalam déet connexion bi da ngay doxalam mais leen rek am si application bi day gaaw a videl batterie nag moom wax di yàlla ne sa données yi tàkk mooy bëri day gaaw a videl batterie waaw loolu daal lañ xam ne am na ay inconvénients si application bi moom day videl batterie quoi oui day mën noo gën sax ñu dem teg WhatsApp message ñu leen ba xam dina demam déet bàyyi ñu envoyé message booy xaw a application waaw loolu am na si moom parfois day def envoyé voilà gis nga message bi léegi day daati dem message bi moo nekk nii day dem bu la neexee sax mën nga envoyé beneen waat beneen par exemple beneen gis nga day daati dem quoi te instant bi amuñu connexion mais si app moo mën a may ñu connecté activité léegi ñu dem si YouTube bi ñu walla voilà gis nga YouTube baa ngi da doon recherche wu mais daf mel na ñëw na quoi ñu patienté bàyyi mu ñëw YouTube bi patienté bàyyi mu ñëw YouTube bi YouTube bi moo nekk nii vidéo ba si bëgg a seetaan mën nga see seetaan ni ñun nag duñ si cliquer bi bañ a droit moo tax quoi mais yow vidéo nekk nii boo rek mën a grâce si application bi rek mën na la ka connexion grand voilà j'espère que bi loolu leen waxoon daal leen ko ñëw partageante ak yéen te wax na c'est la première fois daal bi de yaa ngi doog a tomb seen vidéo nga abonné da nga bas cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen vidéo xanaa rek dañ lay dig daje à la prochaine vidéo incha allah